autour de nos leaders. Gis nga nag bëgg naa la te fu ñu lay toroxale su ma fa nekkee du kenn du ma gis mbëggeel gi des na ku saaga Ousmane saaga leen ko. ndax fayu dagan na ku saaga président de la République saaga leen ko ndax fayu dagan na. Non, on a construit quelque chose. Yàlla jox ñu une expérience bu musta am fenn ñu yor ko nit ñu jiital ko mu doy ñëpp njiit ba doy njiit àdduna bi doy njiit ay dëkk yoo xam duñu africain ba boo demee yeneen dëkk ñi ngi créé foofu ay parti yu tudd Pastef boo demee Comore di nga fa fekk parti boo xam ne bii ci Pastef bii la identifié woon mi ngi tudd PACTEF parti africain du Comore pour le travail l'éthique et la fraternité. Mais kon kay loolu ndam la waaw ñu teg loolu ñoom ñu mënta dajale juróom benn nit ci kaaf mais taxaw bëgg leen a gëmloo ni kii war leen ànd ak moom ku ko saaga fayu leen.